ni bismillahi maa ngi door bind ci saa loxo ndi joor di way ku baax di góor Seex Moodu Muhibul Xadim daan ni bismillahi nuyu naa la mën géwél bi tagg naa la yow mi sopp seexu naa Seex Moodu Muhibul Xadim daan ni la yow ñi la miin di ñëw fi yow nee nañu fu nu la fekk yow kaamil kurus nga téye yow yaa farlu Muhibul Xadim sa doxu mbégte bi nga def tax réew mi yëpp naw sa jëf tabarkàlla bu bis bu tedd boobu ñëwee nga ànd ak mboolem ñi la yàlla boole ànd ak soppe yeeg xarit yeeg wëllëri yi am di jàmm yeeg dëkkandoo ñëpp commencé fii ci kër gi dox ba jumaa ji sëñ Touba nangu na sab liggéey li lay ñaan mooy yàgg ak yokk ak wér ci barkeb sëñ Touba ki la war a takk tukki bu la takkul tukki bu la abeg teg abal ko te ki la boo di bëri ñaal ko mu daan ndax bu daanee nga war ñaar waaye bu ko daanee ñaara lay war sëñ Modou yàlla na nga fi yàgg ti wér yàlla na la fi xel yi bàyyi ci barkeb sëñ Touba ñoo ngi lay ñaar ci barkeb sëñ Touba daal yàlla guddal sa fan te wéral la bàyyi la ci sa kanam wajur wi ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam yu tedd ya nga liggéey ko ni mu la soobee naal yëpp na sotti ba nga naal yeneen naal te ànd kook sa gaa yu baax yi yëpp nga xam ni ay nit ñu yiw rek la la yàlla booleel su ma ci limee Cheikh Modou Fadal lim ci Serigne Mouhamadan lim ci Serigne Khadim Ñang mii sama mbokkum géwél lim ci maas buur géwél mu doy sëkk ndax koo laaj lam xam rek lay wax waaye ëw rek fa mu jot lay dal di nuyu bu baax ganam gu tedd gi muy Serigne Assane Mesre di rafetlu lool teewaayam fii ndax jotaay bii man ku fi teew ñeme naa la ku fi teew mën na maa waat ni nit ku baax nga ku fi teew ci sëñ Moodu mën na maa waat ci Serigne Touba ni lu baax rek la ñor ndax Serigne Moodu nu binde koo taqal ku ne la mu taq rek la lay taqal sëñ Moodu yàlla na nga yeggali kon foofu la ñuy daanee la kàddu yi ndax ñambaanum daakaane weñ wu ci tab bi doo ci génn ci noonu xasida jaajëf xasida jaajëf xasida jaajëf xasida jaajëf xasida jaajëf xasida jaajëf en direct Touba TV waaw waaw communication traditionnelle laa bëgg a invité sama grand ngi nii gën naa laa gis maa ngi gis kër Cheikh Diaw waaw maa ngi sa alhamdulilah moom lay maa raw yaa ngi jàmm maa ngi fii maa ngi Touba ñibbi si na waaw ñibbi si na waaw dama am télé bu bees maa la fi invité baax waaw baax na incha allah baax na jaajëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jaajëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jaajëf sëñ Bamba jërëjëf sëñ Bamba jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ Bamba jarama serafal jaajëf sëñ Bamba jarama serafal jërëjëf sëñ jarama serafal jarama serafal jarama Boy maa lay woo. Jarama serafal
Jaajëf